moo doon accouché kii bi Jurbel la am. dafa Jurbel la xewee li ngay nettali li may nettali nii Jurbel la xewee ci benn clinique. léegi moom moo doon suivre sama sœur bi. kooku dem ba dépassé terme bi. mu dem def échographie hôpital ñu ne fi ki ko doon sage-femme bi ko interpréteel def naa mi ngi dispensaire Jurbel ne ko da ngay dem hôpital nga accoucher par césarienne munoo accoucher par voie basse. am na benn papier bu ñu ko defoon pour viser ko bi mu ñëwee mu ne ko bul dem hôpital mën nga accoucher par voie basse. moom borom clinique bi moo ko wax loolu. moom sage-femme la wala. déedéet ñu ne nee nañ du sage-femme du infirmière. te moom moo jël kayit bi interprété liir ko wax ko loolu. moo ko wax loolu. waaw moo ko doon suivre moom moo ko ñëw ne ko bul dem mën naa la accoucher par voie basse. ñu ne jour ba mu sentiree biiram lu mel ni mat jour ba moo togg añ sama yaay nee na moo togg añ ñu añ mu sang doomam tëral ko daal di dox. clinique baa fa mën na 2 moo doxal boppam ba egg lon koo saagam accompagnant yi après fa lañ ko fekk léegi sama belle-sœur bi ko accompagné woon nee na jàppale na ko ñaari yoon mu dem sawi léegi ba mu delsee la ko ne leen ne damay miir nee na ñoom moom ñu génn ko saal bi léegi damay miir boobu nee na ka nekkoon ca saal ba ni ko tëddal nee na kooku dafa wane woon ginnaaw ba muy tëdd nag la xam na tëdd boobu ñoom nee nañ daal ca la daanoo jugee ci table d'accouchement bi table bi la daanoo ñoom ban naan ko tëddal boobu mu ngi ci table bi toog xam naa dafa miir xamul lu mu tëddee damay miir ñoom moom ñu génn ko léegi jàppale wuñ ko muy tëdd ci la jógee ci table bi daanu ñoom nee nañ table bi ni mu kawee neen tëll ji daal lañ dégg ñoom moom ak sama sœur bi ñu daw nee na fekk mu tëdd ci biir bi jiital biir mbaaru biir bi dafa dëpp waaw biir bi dafa dëpp bopp bi dafa dëpp loolu noonu nee na daal bi loolu ñëwee sama sœur bi man ci la ma wooy ba maa ngi Dakar fii nii sama bureau ne ma ndey nogay jaaxal nañu ma ne ko jàmm mu ne ma dafa daanu ay day boo gisee bëtu bopp kanamu nogay boo gisee bët yi dafa ubbeeku ma ne ko ana borom clinique bi mu ne ma woo nañ ko gaañu ankay boobu am na gaañu nee na ma fii dafa neewi bët yi génn loolu la ma wax ma ne ko ana borom clinique bi mu ne ma woo nañ ko dégg naa bi ñu ko wooyee ba mu ñëw ñu ne dafa dóor nogay mu ne après mu daal leen génne sama sœur bi ma ne ko sama sœur bi ana kii bi ana ndaw si mu ne ma dafa tëjoog moom nee na kaa bi jaaxal damay dafa tëjoog moom ma ne ko lu tax mun leen ko évacuer mun ma dafa caabiwu moom ci biir salle accouchement bi génne leen daal di caabiwu léegi nag ñoom nee ni il a fallu ñu insister mu daal di soog a ubbi daal ne leen saye mooy la te dee na effectivement dafa dee. dee na ça y est effectivement dee na léegi nag ñoom ñee dem di yuuxu mu def pression di topp leen ñëw leen jël corps bi ñëw leen jël seen corps ñëw leen signé xoolul sax ndax doom ji dund na wala dee na. noonu ñoom ba mu deewee noonu jéemuñu xool doom bi est-ce que moom mi gaawantu opéré ko sauvé ko wala clinique bi amul kii opération. loolu moom deful loolu xoolul sax ndax doom bi dee na wala dund na xool ci leen dégg naa daal daf leen def pression rek ñëw leen jël ko ci corps bi ñëw leen di signé ñëw leen si ñooñu sax ñoo dem wuti corps bi yaar dem jël corps bi. ma ne foofu am na salle bu ñu opéré wala amu ko. je sais pas man clinique ba mosuma faa dem dama fay romb rek. te jéemuñu opéré benn yoon génne xale bi ba xam automatiquement mënuñ ko jéem a sauver déet ndax kër yaay bi bu arrêté moom bu xale bi kenn mutul wax. waaw defu ci leen moom daal corps bi rek la parax yi jox leen corps bi joxul leen bindalu leen këyit ne leen dem leen hôpital deful benn formalité. léegi moom ban heure la décédé sa sœur. ay boori man daal bi may woo entre 15h et 16h. lan la décédé na. waaw man bi ma wootee waate ma tubay ma ne xaaral ma woo sama mag bi maa woo kooku ne ma sayee ma ne ko sayee boole mu ne ma nee na ma sayee. maanaam 15h lañ la informé ni jaaxal na leen. avant 16h wax nañ la décédé na. moom kañ la woote woon ne nañ jël si corps bi moom. kañ la moom digg à peu près combien de minutes wala combien d'heures après lañ ñëw ne jël si leen corps bi. yàggul de parce que man bi ma ñëwee noonu ma ne leen dox ngeen jël corps bi sama yaay ne ma neen da leen a topp rek ñëw leen jël corps bi ñëw leen signé jël corps bi ma ne même bu leen waxee loolu ñoom buñ jëlee corps bi sax comme ñoo wut oto ba jël ko nañ ko yóbbu hôpital mais ñoom si xool waaw yóbbuwuñ ko hôpital ndaxate corps bi ci morgue jàkka yi ci la fanaan léegi biñ ko sangee biir beeg yooyu yëpp noonu fa la fanaan man xaw ma ci leen biñ ko sangee ba ñëw ñoom bi ñu xëyee suba dem sang ba ñëw nañu wax ne nopp kii bi bakket yi ak gémmiñ gi da doon génne deret ba sama yaay sax daal di may woon ndey ma ne ko mënu ma dégg nga ma ne ko mënu ma nee nañ bakket yi gémmiñ da doon génne deret ma ne ko yaay xam naa daanu bi la mais bàyyil ba ñu pare man li ma ci gën a jaaxal mooy ku ñëw sa dëj ba rek da nga naan tey donc pare que c'est des cas yoo xam ne c'est fréquent première femme bu fa faatu moom dégg naa du évacuer mën na la faa téye ngay saigner man wax nañ ay cas yoo xam ne da lay téye ngay saigner ba bu lay évacuer buy dugg hôpital di dee wallaahi te ñoom terew la ñuy dellu ci clinique ba dafa fajoo te waxuñu autorité yi tamit ñu tëj clinique mais est-ce que xam nga Jurbel moom loolu moo mentalité bu mu ne xam naa wala xam naa doom wala xam naa yaay même sama sœur yi sa buy rey duñ ko dénoncé ndax xam naa dénoncé parce que man mii su ma leen tàggoon tey du ma ñëw fii am na ñu bari depuis boobu ñi bàyyil noonu yàlla ñëw yàlla lii nii ma ne noonu parce que nogay dem na mais li ma bëgg mooy yeneen nogay bañetee amati parce que man ay li may wax ci ñu fay faatu ñooñu bari nañ trop ci clinique ba la ñuy faatoo wala en cours d'évacuation clinique ba
parce que moom daal dégg naa boo xasee ba dugg moom bu la yàlla mayee nga am jaww ak jàmm amoo problème mais bu sinon boo difficulté ñëwee rek yemal xayaam parce que moom du évacuer. du nangu génne daal clinique ba yóbbu. du la génne de fa lay toog bu sa mbokk yi ñooy farlu peut-être génne la te buñ lay génne fekk na c'est trop tard. léegi nag moo tax ma bindoon ma ñëw fii pour médiatiser ko interpeller aussi le ministre de la santé pour ñu xool moom autorisation ñu revoir son autorisation pour exercer métier bi muy def ci clinique parce que man déggaluma ko diplôme sage-femme déggaluma ko diplôme infirmier encore docteur moyen donc ku mel noonu ak personnel bi muy employé ndax qualifié na te bi kiiwee non loolu passé doom bi xoolul ndax dund na wala dee na noonu la bàyyi ñu suul ko ak yaay ji ba après mu daal di ñëwaat dégg naa ñëw na jaale ci sama yaay daal ne sama yaay moom xamalul nogay hypertension xamalu ko diabète xamalu ko cardiaque moom dee bi da koo jaaxal bu ko dee bi jaaxaloon pourquoi deful investigation dem yóbbu ko hôpital bu xam lan moo rey autopsie xool lu ko rey noonu lan moo ko rey après sama yaay ne ko daanu bi moo ko rey mu daan ne ko accompagnant bi moo doon nelaw accompagnant kañ la am accès ci salle d'accouchement wala accompagnant moo war a surveiller malade ba du daanu te loolu en plein jour la am entre 15h et 16h. bu daa doon ci bitti kay jox waaye salle d'accouchement ñoom nee nañ tëll ji lañ dégg daw tëll jooju daal nañ daw ñëw fekk nogay tëdd jiital biir bi ak kanam gi sama sœur boobu ci la ma woo téléphone ne ma kanamu nogay bi ak bët yaa ngi si biti. te dee na noonu nee na dee na de ndax nee na moom ñoom bi mu ko fëggee nogay bu ne na leen génne toog ne leen dee na bi ñu insisté waati pour jël ko yóbbu ko hôpital la leen ne sayee jeex na mi ngi noonu léegi nag comme loolu du premier cas am ay ñu bari cas bi damay bañ yeneen nogay am fa il faut que autorités yi d'ailleurs bind naa lettre ouverte au ministre de la santé a def ampliation fële directeur hôpital Diourbel directeur le médecin chef structure bu Diourbel ak district sanitaire bu Diourbel ak médecin chef région médicale bu Diourbel léegi su ma jógee fii damay déposer lettre ministre de la santé ñoom tamit dinaa dem Diourbel yóbbu leen seen i copie pour que ne parce que cas boobu pour ñu xoolaat bu baax clinique boobu parce que clinique moom te nit bu fay dem pour di fa dee noonu tamit c'est lu jara xoolaat la. compliqué. léeg-léeg nit dee ñu ne yàlla moo ko sañ waaye lii de càggante moom da cee am moom wax dëgg yàlla. la ilaha illallah dama sama xarit ba doon wax rek am na benn numéro moo fi doon yónnee message 900 xaw ma lan saa yi bu lu mel nii amee mu ne ma du suñu métier. amee kër docteur wallaay du suñu métier tubaab yee ko moom booy wusin ñu lay raay di la fóon di la tàng-tàngal da ngay jékki-jékki dégg bébé yuuxu ñu naan fu mu jaar. table accouchement ni mu kawee dafa kawe. nit jóge ci ni daal di ci suuf jiital biir. nga ne doo ko évacuer. non waxuma loolu waxuma évacuation bi mais dama ne mais moom ba muy xanaa bu xasee ba yéeg kay bañ na ko bisimilah xanaa dina am ñu taxaw ci itam saa su amee. waaw anañu. métit bi doo ko contrôler. ba muy wëndeelu di bërigo di daanu fële ne leen boobu ana docteur yi. ci waxam déggoo ko. nee dafa ne ka fa nekkoon doon nelaw. waaw non waxuma loolu kuñ xas a jël ba teg ko ci table. looy nelaw d'accouchement laa wax. say mbokk ñoo fay ñëw taxaw wala docteur yi. mbokk amul droit dugg salle accouchement mais docteur yi kay ñoo war taxaw assister la. looy nelaw ñu indi la malade ngay nelaw. déet. ba pare tamit c'est pas la dafa ne accompagnant yi ñoo doon nelaw de. non dafa ni kiñ ko jox accompagnant ñi ngi ci biti toog. mais kiñ ko teg loxoom mooy nelaw. déedéet kilifay clinique bi nee na accompagnant yi ñoo doon nelaw. waaw moo tax ma ne la accompagnant lan la. non kilifa clinique bi dafa ni kiñ ko jox moo doon nelaw. kiñ teg ci loxoom maanaam accompagnant yi ñin ko jox ñooy nelaw. ba pare tamit d'après femme yi décédé ci clinique boobu bëri na bëgguñu tudd tur nag bëgguñu accuser kenn mais autorités yi nekk foofu Kaolack ñu jéem a gëstu ban clinique la ñu xool def te investigation la jënti ko parce que tamit ñu yor sa clinique ne doo évacuer kenn. tey day laay bu ci temps bi xëjoon dañ doon ubbi téléphone bi rek waxtaan ak nit ñi parce que nag. lii moom doy na waar torop. mi ngi bëgg a ëpp dayoo de. mu ngi bëgg a ëpp torop tuumaa la ñu kenn waxuñu kenn dara waaye daal xam naa ni daal mu ngi bëgg daal ëpp daal. waaw deuxième tës bi daal bu jàllee bu ci temps bi xëjee sumeer
ñu jox nit ñi ñu wax ndax lii nag kenn xamul lii lan la nag. dëgg fa yàlla nag lii doy na waar man de jaaxle naa ci yàlla baax na moom doy na waar trop. baax na en tout cas doy na waar de waaw suñu collègue bi day am na ku laajte pour bagage am portefeuille bi réer léegi nii.